moom xam naa ne dafa am xususi ci xasida yi day mel ne fi nga xamante ne bu yëf yi àggoon fa la yem moom lubb ba la daal di far daal di indi nga xam ne maanaam yëf yi daal nay leer nañ far nga xam ne ñiy déglu ñëpp daal di tàmbali xam xasida yi tolluwaay beeg lim ëmb ci njëriñ ak nam toll ci boromam ak li ci sëriñ bi dëxëñ lépp ci aw yiwu àddina ak alaxira li ma bëggoon a indi nag tuuti dama ko bëggoon a def ay benn xaaj rek te mooy sëriñ bi xaside yi wala mbind mi sax mbindam mi ndax yaakaar naa jihaadu bil aqlaam lañ wax jihaad yu ñu def ci xalima yi dafay am lu muy tuddee mbind yi léeg-léeg am na yoo xam ne da ko tuddee makatib léegi muy wax kitaabati léegi muy wax tawaalif yi léegi itam muy wax xasaayid yi yooyu yëpp nag am na ay maraxel bi ci njëkk ci jihaad yi ci mbindum sëriñ bi dafa am lu ñuy wax al jihaadu tanbihi maanaam dafa ñëw fekk jamono am aw dundin wu ñu war a dunde lislaam war koo dunde xam-xam war koo dunde jikkoy rafet war koo téye alquran war koo téye sunna te ñu mel ne am na yuñ sos yoo xam ne dafa mel ne xaw naa teggi loola te loolu am njàmbaarook man koo wax dafa jafe ndax ba néegi ni fi ne am courage ci xam-xam dafa jafe sëriñ bi nag bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dafa def tawiya maanaam dafa sensibiliser jullit ñi ci xamale ne liñ jàppe xam-xam te du ko ak liñ jàppe diine te du ko liñ jàppe tasawuf te du ko niñ téye alxuraan te du na lu ci ne da caa bind yeete ca ba ci ay mbindam da ngay gis tanabbahu intabi li yantabi hada tanbihun yooyu yëpp ay xeeti jihaat la yoo xam ne li muy nurul yomb jafe na ndax ba néegi ni rek mën ngaa gis nit koo xam ne al juratu ala al xaq du ko am nit mën naa nekk boroom xam-xam te du am al jura ala al xaq gis li nga war a wax nga wax ca gis loo war a saafara nga saafara ko te teg ko ci xam-xam bi sëriñ bi ñëwee nag da ko def ci ay mbindam moo tax leeral na yi nga xam ne bokkutoon ci lislaam teñ boole ko ca li sikkal mbir yi ak li ko yàq yëpp yooyu daanaka moom la njëkk a bind ci ay xalimaam bu ñaareel bi dafa def jihaad boo xam ne mooy al jihaadu tarkizi te loolu lu am solo la ndax mooy bi sallallahu alayhi wa sallam digalee saxaaba yi ci xaswatu Uhud bokk na ci point bi tax gañëwuñ mooy def leen a tarkis loo woon daf leen wax ne lu ngeen mën a gis na ngeen sax ci seen ay position bu leen ci jógee lu dul dara dafa xew lam leen waxoon na loola bu xewee ak lu ngeen fi mën a gis te du loola rek na ngeen sax fi ngeen ne gise bi ñu sensé position maanaam ñàkk a sax fa mu leen waxoon rek ci lañ leen gañee moo tax sëriñ bi mu ñëwee ba yee ñëpp dafa bindaat luy wane ne moom position yi mu taxaw dara mënu ko caa jëlee benn du doon ak xub du doon njariñ du doon itam ak ragal dafa mel ne li mu bëgg rek daf cee jihaat ci wane ko sëriñ bi junj na ko léegi dafa mel ne sëriñ bi li muy def noonu suñu borom daf koy digal niñ koy defee daf koy ilham boo xoolee ci mbind sëriñ bi da am baat bu muy baamu alhamtani ak wafaxtani al ilham wa tawfiq al ilham mooy suñu borom da koy wax ne ko mbir mii de moom laa bëgg nga defale ma ko nii waaye nag wax leen ko ne nii lay demee te dox jëm ca li ëpp ci nit ñi nag sa stratégie de guerre soo ko joxee sa adversaire ñaare daf lay gañe ndax ba mu des sëriñ bi moom bu ko suñu borom di wax fi muy jëm ak noon bi daf koy wax ne ko tegal leen lii ak lii ne leen fii laa jëm te bàyyi leen maa ngi ñoom su defee moo tax sëriñ bi toujours day wax tubaab bi position yi mu amee dox jëm ca waaye kenn du ko mën a kar loolu bokk na ci qad insaraftu lillahi xaaji bi xidmatin li xayril wara man xaada li afdal al itqi hawa nantaha lil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami di rushdin hada kulla murshidi ubayu al yowma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa uaahidu llaha ala axdi al kitab bi xidmatin lil mustafa baabi sawaab yi yëpp moom la
maanaam ñim jàmmaarloo woon bañ ku ca jëm moom kon wane na position yim taxaw ne dara mënu ko ci jëlee sama yitte benn la mooy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama yitte mooy nekk ci dëgg te dëgg xam naa ne mooy diine te diine jooju itam dama ko sax ci di ko liggéeyal ci ak njub waaye diine jooju itam dama jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ne li ma waxanteeg moom dara du ko tee am bëgg naa koo liggéeyal ci alquran bëgg naa koo liggéeyal ci sunnaam te fii laa ca jëm loolu muy loo xam ne da caa bind lu bare bari bokk na ci yooya lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu ak diinun siwa islami laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nujaddidu loolu da koo feeñal ci ay mbindam nga xam ne maraaxil yi sëriñ bi doon jaar ci biir xeex bi ak nasraan yi ak biir liggéey bi mu doon liggéey lu jamono di yàgg-yàgg ngay xam étape yi sëriñ bi jóge dem ci yeneen ba ni mu àggee fa mu àgg te loolu ci tawfiix yi ko yàlla may la ndax mbirum sëriñ bi du dem ba mu jàgg am lu ci dugg luy tax duutoo ko xamati ndax li ci mat a xam lépp moom moo ko waxal boppam fi mu ci toll fu ne moo koy bindal boppam te lu mu yàgg-yàgg ba daan ba 1000 ans itam soo yoreetee mbindi sëriñ bi mën nga cee xamee maraaxil yi mu doon jaar bi ci des mooy al jihaadul ilmi ci mbindam yi dafa bind leeral xam-xam wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhaymin shahidu daat ci soññee ijtahidu fil ilmi wa taaddubi wa sa'i wa jalibatu raghabi daal di bind ay tawaalif yuy jëm ci xam-xam yuy jàngale tawxid yuy jàngale fiq yuy jàngale tasawuf yuy jàngale axlaaq yu comportement jikko waaye yoo xam ne sax dafay yeete ci al mujtama al islami société jullit nan la war a mel nga xam ne lépp luy defar ci côté xam-xam da cee bind wane ci aw yoon beneen jihaad bi nga xam ne moom la defaat ci jihaad yi muy jihaad ci xalimaam bokk na ci jihaad bi nga xam ne mooy al jihaadu bil aqlaam li tadmiri a'daa al islam boobu nag sëriñ bi moom la doon leeral nii te mu wax ne diir bi sëriñ bi jógee Mbàkke Bari ci xasida ak xasbuna allahu wa ni'mal wakiil ci xeetu xasida yooyu ci la ci jihaad ak noon yi ndax xam nga kere bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajeek noon yi Badr xasbuna allahu wa ni'mal wakiil ci secret boobu ci la noté Badr yaakaar naa al Badr saaniya la sëriñ bi itam bi muy dem dafa am lu mat ñetti at yoo xam ne doon jihaat ak ñoom ci ngànnaay yooyu waaye ginnaaw bi gis nañ ne mboolem ñi ko songoon ñi nga xam ne ñoo defoon exil bi li ëpp ci njiit yooya kenn ku ci ne faatu na ci kanam sëriñ bi ci accident mortel boo xam ne du doy waar lay doon nga xam ne ñoom ñëpp alku nañ ci kanamam ci ay façon deeyeen yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la ginnaaw bi itam mu gis ne ñoom ñi ngi am ay jafeñ-jafeñ ci yu bare bari ndax nee na jihaat ak na ma ak ñoom sax diirub lu mat fukki at xëy na kon juróom-ñaari ati géej gi ak lenn ci gànnaar waaye ni ko sëriñ bi waxee rek sëriñ Saalihu law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil waba'i kulli kaafiri lam yakuni li ilahi alxaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi lani kitaabati ala mubaarisi waba wala axuttu gayra ma qassa waba gis naa ne ñoom noon yi li ma yàlla defal ci sama xalima àgg na ci mi ngi leen di faagaagal nar leen a jeexal te sëriñ bi dañuy wax ne sëriñ bi moo daa wax ne maanaam xare ki daw daqut ki dee daqut day mel ne jaloore ci boppam borom da koy nettali kon soo dee xare ci ab xare ñu gañe la gañe yow doo ko nettali waaye ki ngay doon xareel bu dawee doo am koo songol waaye mu taxaw nga duma ko ba mu yëg ne duma nga ko loolu la sëriñ bi bëggoon ci ñoom ci géej gi tooñu toon te musta tooñ te ñoom seen échec lay firndeel génération yi mujj di ñëw yëpp dañ xam ne français yi dañoo dal ci kaw Serigne Touba tooñ ko te not na leen ndax buñ delsi woon Touba tey ni mu toll rek li fi nekk ci ay juma li fi nekk ci ay jàkka li fi nekk ci ay daara li fi nekk ci ay nit ñi defaru li fi nekk ci ressource tey jii am nañ gàcc ci ne seen effort yëpp dem na adraja riyaa maanaam échec bu métti lañ am kon loolu
moo tax sëriñ bi lim jëflanteeg ñoom te mooy taraktu tadbiri bi tadbirika li wana aqada al bay' bi tibil kelkeli ci xasidak wasilat rubuux dafa mujj wax ne sama borom man sax jihaad bi may jihaad ak ñoom ci ngànnaayu biir yi bàyyi naa ko léegi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru su ma xëyee loo ma jox sama diggante ak ñoom rek su dee xëy wala alhamdulilah bu dee la ne alhamdulilah ndax fal manu wal ataau qatan minka la min siwaaka wa raditu anka léegi bis bu ma xëyee rek lu ma indi sama diggante ak ñoom rek loolu neex na ma nga xam ne ci biir loolu ca la dem ak ñoom ba mujj yàgg maanaam mu not leen not gu wér daal di wëlbatiku nag daal di waxaat ne léegi sama mbind dama koy jëme ci wala axuttu gayra ma qad sawaba maanaam dafa mel ne kon luy indi aw yiw ak ay tiyaaba ak luy xëcc ci xéewali àddina ak àllaaxira léegi suy bindati ci mbind yooyu lay bind jëme waaye ñoom jëralatuñ ko yëkkati bant sëriñ Saalihu nettali na léegi ci biir wax ji sëriñ bi dafa wax ne faazat xilaami wa midaadi wal jasad muxjila midfain wa sayfin wa asad nee na yàlla defal na ma ci sama xalima yi ak sama daaji ak sama jëmmi bopp ji yett yoo xam ne gàccal na ñett soo xoolee axlaam yi moo jàkkaarloog axlaam yi moo jàkkaarloog faazat xilaami wa midaadi wal jasad muxjila midfain maanaam dafa mel ne xalima yi moo jàkkaarloog kënu maanaam soo yoroon pistolet wala nga yor mitrailleuse bi gën a fort sarsi ko maanaam boo daje woon ak am noon boo xam ne wóor na ko ne yaa ko ëpp doole mu yor mitrailleuse tiim ko ni muy tiite bu Sëriñ Tuubaa yoree xalimaam joxoñ ko ab noonam noonu lay tiite nga xam ne nee na yàlla defal na ko ci cot xalimaam loo xam ne moo kawe mitrailleuse daal di wax ne wa midaadi maanaam jëmmi daay Sëriñ Tuubaa jëm doon jaamoo yàlla di ci bind di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci yabussu uluma diini xatti mujaddidan di ci jihaad ci lislaam maanaam xalima jooju daa jooju dafa mujj am efficacité boo xam ne muxjila midfain wa sayfin maanaam boo jëloon jaasi joo xam ne dañ koo daas ba mu ñëw boo ko wiccaxee ab noon wiccaxaat ko ay yoon jeexit jëmi bàyyi ci digg ginnaawam gi wala ci boppam bi bu la sëriñ bi wiccaxee xalima daam bu ca sëppoon wiccax ko ab noon wala iyaazu billahi taala maanaam jeexit ju raw jooju la ca bàyyi xam ne mën na ko daggate te loolu efficacité daaj rek la mu des jëmmi boppam ji mu ne sama jëmmi bopp ji nit koo xam ne daa dox ci ab àll te doon ab ragal ba noppi dem ne pemm ci gaynde diggante boo xam ne sa diggante gaynde gi kenn doxu fa tiit gi ngay tiit bépp noon boo xam ne wala bépp koo xam ne ku bees la kuñ mas a nommé moo xam ab gouverneur la moo xam ab colonel la moo xam ku mën a doon koo xam ne mission mooy digganteem ak Serigne Touba ku bees la bis ba muy njëkk a gis ak Serigne Touba day mel ne gaynde la gis ca la lay yàlla di roof ci digganteem ak Serigne bi loo xam ne ca lay jógee ragal ko wekk ko ba dootu ko ñemeeti te loolu lépp ci jihaad ji nga doon jihaad ak ñoom li tadbiri a'daa'il islam jihaad ji ci mujj nag te nga xam ne mooy ji nga xam ne amut fu mu yem te ci la xéewale àddina ak àllaaxira yi nekk mooy al jihaadu ruuxi mooy yëg gi mu yëg ne suñu borom subhaanahu wa taala tàbb ci xadraam dañuy wax ne ad duxulu ila xadrati al qudsiya bila wasita mu xam ne nag suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala jom ak ngëm ak fit moo ci maye lu ne. dëgg la suñu Fallu xam mu wëlbati xalimaam nag. waaw xam na kon foofu laay. tey tënk dama bëgg ñu jagleel ko. waaw ñaareelu fànn bi. ndax buntu bii nii am na lu bari loo ci indi Sëñ Saalu indi ko ci.